lii di niru teraanga te fa mu jóge ñu xeeb ko fa lool ndax xam ni fekk nan ko fii mu jëm mu di fi ab lim bu yaatu waaye nag ñi ko fi indi mbégtem sëriñ bi ak ngërëmam rek lañ ci doon dàkku ak mbégtem Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ko fi nekkal mbégtem Cheikh Mouhamadul Mountakha nag am nañ ko ci moonu firndeel ni am nañ ci mbégtem sëriñ bu mag bi tax sëriñ Abdou Samatum sëriñ Souhaïbou joxe ci ndigal ci ñu def ko sëriñ Amsatum sëriñ Souhaïbou joxe ci ndigal ci ñu def ko ngir dàkk ci mbégte ak ngërëmul sëriñ bi te sikki sàkkawun ni am nañ ko ci bi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha bëggee yow nag ngay koo xam ni fii la sëriñ bi liggéeyloo ku ko fi mos a féete waaw góoram jë làmmeñoo ak jëf jaajaan ànd waaw góoram jë fu sa nopp mos a déggee waaw góor ci gémmiñam rek nees tuuti gis nga lu firndeel waaw góor jooje mox ci jëf sëñ Ahmadou mii nga xam ne nag moo doon dàkk mbégte mi am ndigal li biñ ko nosalee nii ci nos boobee la jaar ba tax tey mu ni teraanga jooju mu la bëgg a teralal sëriñ bi ci lu dul ay wax lii rekk ko ci doon doy kon nag moo tax mu boole woon ak Cheikh Ndam mii nga xam ne kenn la ci njabootu sëriñ Aline Touré barikallah sëriñ Cheikhouna Mbaye di kenn ci njabootu sëriñ Abdou Samad ñun nag mu sàkk woon ci ñun ñu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa bi tax ñu àndoon ko moom ba mu ne nag tey nan la ko indil fii ci barab. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Moustapha Salihu maa ngi lay nuyu yaak mbooloo mi nga àndal di jottali lu samay nuyoo ak samay ziyaar ci sëriñ Ahmadou Mbakke moom mi nga xam ne moo def liggéey bu rëy bi defal ko maamam sëriñ Touba jaarale ko ci ñun ñu di la yóbbante ci moom ay kàddu yu cant kàddu yu ngërëm kàddu yu ñaan cant yeeg ngërëm yi bu amee fu mu tàmbalee itam amut fu muy yem waaye ñaan gi moom dañuy ñaan sunu borom ci barkeb maamam ju baax jooji Cheikhuna Ahmadul Xadim yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi suñ borom defal ko ci tawfiix ju kawe njortam ba mu def ci lu kawe njortam te képp ku am yéene ànd koog moom itam suñ borom dugal ko ci loolee di jàll ñaanalaale ay kilifaam sëriñ Abdou Samad sunu waajur woow yi ak sëriñ Hamzatu ba àgg ca nag ci kilifa gu magga ak Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan suñ borom bàyyi leen fi te dolli leen tawfiq te dolli leen dimbal ba seen yéene ci liggéeyal sëriñ bi ci yoonam bi ñu def ci lu kawe seen jortu ñoo ngi sant bu baax a baax a baax tey jégglu nag ndax keroog bi ca bis ba man la ma jàppoon rek mooy le 28 waaw moom maa ngi ko doon bàyyi xel bu baax waaye le 28 laa jàppoon moo tax keroog ba ma woowee ne ma tey la ma ne kon di mbir am na waaye nag day fekk ne la nga wax keroog rek moo ci am maanaam nit moom lu mu bëgg mbir ak lu mu ko waajal ngir mu sotti moom day fekk suñ borom dogal ko waaye kon nii la ko yàlla dogale woon bu loola jàllee nag mu yëkkati teraanga yu rëy yi nga xam ne def na ko indi ko am dañ ci sant bu baax te di ci ñaan yàlla defal ko ci loo xam ne daal dana kawe njortam bis bi itam lépp lu mu ci bëgg ci ay ngërëm lépp lu mu ci yéene ci mu àgg fa ci ab tolluwaay noo ngi ñaan suñu borom mu eggale ko fa ba mu weesu ak bëggam ak njortam ci barkeb Serigne Touba na yëg ne daal sant nañ bu baax baax te cant moom wala fii nee nañ mënta weesu sant nañ kon nag alhamdulilah sant nañ noo ngi ñaan suñu borom mu fay ci jëf yi lu kawe njort ci baaxu Serigne bi jërëjëf nag ñu jot li Serigne bi ak cant ak